neewoon naa leen ndeke bu ñenn ñi di gàmmu dee ñeneen ñaa ngay ras dem tribune yéene kaay ne ma sunu tiitaange gii ci covid 19 bi ndekete am na ñoo xam ne ña ngi ca doon profité ngir defar seeni gafa yéene kaay des médias bi ne ma cour des comptes ma nga woon ca biir ministère de la santé ak bu action sociale naka la nag Diouf Sarr ak Marie Khemesse Ngom Ndiaye doon gonfler chiffres yi di xamle ni cas yi danoo yokku di tiital sénégalais yi ndekete neen rapport bi daal di xamle ni test ña nga xam ni danoo ñëwoon ñu naan dañoo positif ndeke yoo dañu ko doon gonfler di ko yokk ba mar day taali yéene kaay des médias bi ne ma déglu leen de lu toll ci téeméer ak juróom-ñaari junni yu toftal juróom benn téeméer ak fanweer ak juróom-ñeenti test la ñu def bu ñu sukkandikoo nag ci cour des comptes waaye ñoom ministère de la santé xamle nan ni téeméer ak juróom-ñeent fukki junni ak ñeenti test la ñu def yu toftal ñaari téeméer ak fanweer ak juróom benn yokk lii nag tribune yéene kaay xamal ma ni day wane ni ay service yu Abdoulaye Diouf Sarr waaye tam yu Marie Khemesse Ngom Ndiaye yokku nañu test yi ci lu ëpp juróom fukki junni ak juróom benn yéene kaay des médias bi ne ma jeexagul de ndax nag Marie Khemesse Ngom Ndiaye ak Abdoulaye Diouf Sarr dañu ne lu toll ci ñaar fukk ak juróom-ñeenti junni yu toftal juróom-ñetti téeméer ak fanweer ak juróom benn ña nga woon ci lopito yi rapport bi ne déet ñun la ñu saytu lu toll ci fukki junni ak juróom-ñett yu toftal ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom-ñett ñoom la ñu interné kon diggante Abdoulaye Diouf Sarr ak Marie Khemesse Ngom Ndiaye tribune yéene kaay ne ma ab yokkub malade ci lu toll ci fukki junni ak benn bu toftal ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk am na ca te loolu lépp nag ay malade corona la yoo xam ne moom ministère de la santé moo ko créé ay chiffre la yoo xam ne amul existé wul tribune yéene kaay ne ma jeexagul ndax nag ñoom hôpitaux yi xamle na ni fukki junni ak benn yu toftal ñeenti téeméer juróom-ñaar fukk ak juróom ñoom la nu yónnee ministère bi ci malade yoo xam ne wér nañu waaye ministère bi nee na fukki junni ak ñaar lan bu toftal téeméer ak ñaar fukk ak ñett kon diggante Abdoulaye Diouf Sarr ak Marie Khemesse daal dina ñuy sos juróom benn téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett yoo xam ne nee ñu yaay dañoo wér tribune yéene kaay ne ma centre médicaux yi xamal nan cour des comptes ne ko ñeenti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom-ñeenti cas grave la ñu am moom ministère de la santé xam le ni junni ñeenti téeméer ak juróom benn fukk ak ñetti cas grave la ñu am yokkati nañ ay cas mu toll ci juróom benn téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñeent tribune yéene kaay ne yokk goo xam ne tiital sénégalais yi lañ ci jublu woon te ci tiital googee yéene kaay des médias bi ne ma ay service su Abdoulaye Diouf Sarr dem nan sax ma ne bay sos ay bakkan yu faatu te soo ko xaymaa ëpp na ñaar fukki bakkan yoo xam ne nee ñu rot na ci Sénégal ci Covid bi te dara amu ca l'observateur ne lii tax parti démocratique sénégalais dafa bëgg a dekkilaat haute cour de justice ngir nag ñu daal di fa yóbbu ñi nga xam ne dañoo bokk ci gouvernement bi te taxee ci rapport cour des comptes bi 24 heures yéen a kaay daal di may xamal ni assemblée nationale dinañ fay tuñalaat Amadou Ba diggante Guy Marius Sagna ak Aminata Touré dañoo bëgg nag ñu daal di fay leeral xaalis bii ñu leen di jiiñ fu mu jaar ñoom cadre Pastef ña ngi koy sàkku Birahim Seck bu Forum Civil daal di sàkku yoon ci boppam daal di dugal loxoom ci mbir mi ndax nag lii dafa doy waar ba jéggi dayoo libération yéen kaay ne ma Sénégal lu ne am na fi de gannaaw rapport cour des comptes jàppale ni trafic bu passeport de service yi jeexagul ay note de service yu baaxul lan doon joxe ak ordre de mission yoo xam ne dara baaxu ca Khadijata Tandiane dama doon jéem sottiwul échec la critique yéen kaay ne ma boobu mbéj baa nga ca assemblée nationale mu soxal coowal Ami Ndiaye ñibili ñaari atu kaso le procureur sàkku ñu tëj ko ñaari député yi Sud Quotidien daal di may xamal ne la leen nar a dal nag seddul moom député bii di Mamadou Niang ak Massata Samb ndax nag agression gi nga xam ne tuumaal nañ leen ko ci Ami Ndiaye ñibbi nar na leen jural ñaari atu kaso yooyee bu dee daan nañ leen ko daar laa ne la ca assemblée nationale moom perte nañ seen mandat député Dakar Times ne man la may laaj mooy assemblée nationale bii fu nu jëm ak moom assemblée nationale boo xam ne ay député yu ñuy accusé viol ñoo fa nekk assemblée nationale boo xam ne ay député yoo xam ne dañ leen di tuumaal ay trafic faux billets assemblée nationale boo xam ne ay député yoo xam ne dañ leen di jàppee ay trafic yu passeport diplomatique ñoo fa nekk assemblée nationale bu Sénégal bii ay député yoo xam ne dañ leen di tuumaal agressé ab soxna su wannuk lor ñoo fa nekk assemblée nationale boo xam ne ay député yoo xam ne dañuy caxatee yàq assemblée ba ñoo fa nekk loolooy type de député bu yees bi nga xam ne ñooxal nañ ñu ko ca biir assemblée nationale muy loo xam ne nag moom la ñu jaay àdduna wërngal këpp direct news jox kàddu Madieye Mbodj mu ne man de laaj laay samp lan moo tax nag nemmeeku tuur bu Pastef bii tere Sall ngaari lam tooro Bourguédé mu nelaw ba yandoor Babacar Justin Mbengue ci turbine yéene kaay ne man kay la may laaj mooy lan moo andi turu Bassirou Diomaye Faye ci blocage compte des médias yi ndax nag dafa mel ni kon Bassirou Diomaye Faye day jàppale président Macky Sall ci suuxal gi mu bëgg a suuxal groupe des médias Babacar Justin Mbengue ne surprise la de te man cay baraawoo Pastef Babacar naan coolu weñ gaa nga bañee ca mbànjaxaan nga ndax chefam Ousmane Sonko ci boppam bokk na ci complot gi suuxal des médias ndax nag saa si tembe procès ba ñu war a jublu ak Adji Sarr loolee créé polémique bi waaye tam leeral gi nu ñàkk leeral ba tey coowal 94 milliards bi
bi nga xam ne dugal na ko libération yéene kaay ne en tout cas madame Tall setal na ko de moom Ousmane Sonko ndax moom madame Tall ci boppam janoon ak doyen des juges xamal ko ni aji sama kër la nekkoon te moo ma xamal ne dafa wan noon lor Ousmane ko wan loo lor te dama fa daan gis Sidi Ahmed Mbaye ak i 4x4 yoo xam ne ñoo ngi ko fa daan jël si aji soppi jukko soppi doxalin soppi téléphone madame Tall ne jéem naa sax woo Ousmane Sonko xamal ko ni nag gaayaa ngi sa kawte ci kii lañ koy jaare moom madame Tall ne moom aji ba may rëcc di daw di defi lii sax yëguma ko réew mi quotidien ne ma boobu day majorité ba seen xel seen xalaat seen jëmm nekkul ci lenn lu dul présidentielle 2024 ba waaye tam nu ci Sall ngaari lam tooro bur géde bokkee Samba Sall maire bu dabali ci turbine yéene kaay xam le ni mani la président Macky Sall heure bu sàkkoo bokk ci les élections nit ci boppam mënu ko koo tere conseil constitutionnel bés ba mu lànkee ne président Macky Sall du wàññi mandat bi bés boobee la ko daganalee beneen bi mandat saa si tembe kay moom président Macky Sall mooy déroulé mooy doxal benn mandat juróomi at la bëgg bu ko bëggee mën na koo samp bu ko bëggul mën naa dem fayallaahu te nag président Macky Sall faw mu bàyyi xel conseil bi ndax nañ ko lànkale woon wàññi mandat ya noonu la ñu sàkkoo ci moom it beneen mandat l'indépendant yéen kaay ne ma jàppati nañu Papa Alé Niang tey jii ci 10 heures ca la ñuy présenté Papa Alé Niang juge bu deuxième cabinet ba tribune yéen kaay ne ma coowal Papa Alé kay maa la koy leeral ndax nag da doon defub live moom Papa Alé ca la ko division des investigations criminelles jël see source aane ma boobu xaalis ba nga xam ni bàyyeekoo na doowaa ciy prime daal dinay tasar fédération sénégalaise bu football diggante Augustin Senghor Cheikh Tidiane Seck Djibril Wade Amadou Kane ak Adama Ndour ñoom jox nañ leen ci prime yi waaye dafa am ñoo xam ni ci boppam bokkoon nañ ci xeex ba jotuñu ay prime mankoo wuti ndam la ci boppam yéene kaay bi ne ma boo moytul mooy tasar l'observateur ne ma Sénégal a neex ba nguur daal di cay neexaale diggante parti politique yeeg syndicat yi mani la kenn bëggul xajal sa moroom ku ci nekk nag jàpp nga ni la nga boof yow yaa ko moom yéene kaay bi jël cay exemple parti yu ci mel ni bu Abdoulaye Wade Moustapha Niass syndicaliste yu ci mel ni Mademba Sock Sidya Ndiaye wala it Mbalo Dia Thiam tribune yéene kaay mel ni ku naan man bu leen fàtte cité exemple yi ku ci mel ni Maguette Gueye mi nga xam ne ab caravane de sensibilisation la bëgg amal waaye tam tàggat ñi nga xam ni ñoo yëngu ci cak-cak loo ci mënti waxit moo ko njëkk a initié ci Sénégal daal di koy def mu méngoo ak jamono Maguette Gueye taxawal fi car rapide prestige bëgg tàggat ndaw yi ngir ñu mën a soobu ci cak-cak gi mën caa génn Les Échos yéene kaay ne ma balaa ngay daaneel kaay ma xamal la nag faatu bakkan ga nga xam ni amoon na démb ca bassin ba nekk ca poste Thiaroye ndeke yoo coowal borom ñaari tur yi moo fa amoon ay góor yu bëggante ci seenu biir moo mujjee indi faatu bakkan ga ndax ka faatu ci boppam bañ ko xoolee xoolaat setantal gis na ne yaramu neen la def gis na nit sëy nañu ak moom ca ginnaaw am na it lu ñu fekk ca gannaawam gannaaw bi nga xam ni tubayam yi dañ koo wàccee ba ci oom ya ak lu mën a am mbokk yi nañuy ñaan jàmm tey yendoog jàmm